ginnaaw bu mu ubbee li nga xamante ni mooy C'est le bon TV sénégalais yi daal di ko ci gunge lool mu dellu si waat andi C'est le bon cak-cak ak C'est le bon sécurité Kona mbokkum nday réew l'activiste borom booy mayal ku la neex waaye boo bëggee dégg-dëgg jox ma nopp Kona andi waat na lu bees tax nu mu tudd C'est le bon Chifa C'est le bon Chifa médecine traditionnelle 100% bio faiblesse sexuelle bi lëmb réew mi yor nañ ci garab yu efficace garab yi soo ko naanee boo nee bee madame danaan bee nga ne ko mu ni la ndax suñu garab yi faiblesse sexuelle moo ci mën am nañ garab yoo xamante ni dafay yokk sa awra te du am benn effet secondaire am nañ ay garab yi nga xamante ni moo gaaw ci ndoxum siti wàllu ballottement am nañ ay saabu yi nga xamante ni boo ko sangoowee dafa lay may bayre am nañ ay sunguf yoo xamante ni bépp cat bu nekk ci yow da koy raxas ba mu set C'est le bon Chifa dañuy faj wàllu asthme traitement baa ngi fi am nañ ay pommade yoo xamante ni dafay maye yaram ci diir bu gàtt bàyyiwuñu dara bépp xeetu AVC boo ñëwee seet suñu ñu daal di lay defal traitement bu mucc ay da nga am jafe-jafe wax sa kàddu leerul sa gis-gis leerul liggéey bi nag Kona def ci ànd ak ñi seen xam-xam màcc lool ci liñ fi lim suñu boutique bi garab yi ci nekk set na sell na xam-xamu alxuraan la boo ci bëggee am lu la leer da ngay woote ci 78 622 28 93 wala 76 143 97 31 suñu adresse mi ngi fii ci département bu Kër Massar cité Apix en phase foyer des jeunes C'est le bon Chifa seen wér-gu-yaram mooy suñu soxla. donc sans plus tarder dañuy commencer ak maman Fatou Fall moom mu wax ñu naka la dundee woon maladie bi annonce bi nu mu ko dundee woon ak entourage am ak nu mu def ba xeex ak maladie bi ba daaneel ko donc ñu jàll ci moom direct. di la ziar di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla may ñu commencé bisimilahi rahmaani rahim ñu àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin man maa ngi tudd Fatou Fall may jiite benn kuréel ñu koy wax association la solution pour la lutte contre le cancer parce que man j'étais une victime de cancer du sein ma xeex ak jàngoro bi nag ba instant bi faj bi sax amaan na jeexagul mais courage moo ma tax ma génn pour sama yeneen morom yi bénéficier wu ñoom tamit ci faju cancer bi parce que affaire bi comme ni ko sama doom bi waxee ndooy affaire bi tabu la si ñoom dañ ci am gàcce ak ragal mooy tiitaange ak ñàkk xam fan la ñuy teg sensibilisation bi dafa des loolu moo tax ma am courage créer association bi pour jigéen ñi mën a xool ci man pour ñoom tam ñu am chance faju wala baraw man fi ma toll parce que ñaanuma yàlla jigéen àgg man stade bi ma àgg parce que comme que dépistage am na damay ñaan rek bépp jigéen bi nga xamante ni yaa ngi ci salle bi boo génnee na nga véhiculer message bi na ngeen di dem di dépister wu moo gën parce que nañ dem di saytu suñu yaram parce que nit ku ñuul dafa tayal day toog rek tant que feebar dalu ko du dem consultation mais normalement nit foo toog da nga war a dem di saytu sa yaram comme que jumtukaay yaa ngi fi xarañte baa ngi fi pourquoi pas duñu génn dem xool suñu bopp xool feebar bi nan la ñuy def ba jële ko ci réew mi même bu fi dañul fekk par benn moo si des parce que feebar bi nekk na loo xamante ni loraange la mi ngi lor doomu aadama yi surtout sama mbokku jigéen ñi comme que fii nag ay xale laa fi fekk ay xale yu tuuti ñoo fi nekk ñu si gën a bëri xëy na maa leen mag di wax ni rek nañu waxtaan véhiculer message bi nañuy wax seen parents yi bu ñu déggee dépistage am na nañ dem dépister wu comme ni ko jeune talent yi def seen kii bu ndaw bi ñu fi def léegi macha allah c'est à saluer kontaan naa trop sama xol bi sedd si parce que suñu amoon ñu mel nii rek affaire bi day gën a jëm kanam waaw man nag sama feebar maa ngi ko dundee parce que man maa détecté sama bopp sama feebar bi man maa ko détecté sama bopp parce que dama doon dégg suñu médecins yi ñuy wax ni bu jigéen gisee mbaax ba pare da nga war a def autopalpation de sein man maa ko def ma gis benn boule bu étrange si man ma xam ne boule bii ma gis nii du boule boo xam ne ci man la nekkoon parce que ween dafa bëri ay boule dama bëgg ñu déglante bu baax parce que boo du gis benn ween boule bu am ci ween bu am boule rek nga ni cancer la déedéet parce que lu la gan si sa yaram loo xam ne bokkul woon sa yaram boo ko gisee rek da ngay xam ne lii gan la bokkul ci man bi ma ko defee xool ma dem def sama diagnostic ñu ne ma kyste la mais kyste comme yéen ko xamee yéen ñi jàng école seen jàng sore xam ngeen kyste dafay déplacé dafay bouger mais sama bos bougé wul dafa doon évoluer de jour au lendemain muy évoluer te c'était pas normal ma ne kon comme que lii dafay évoluer kon xaaral ma defaat beneen diagnostic mu dajeeg ma delluwaat Mauritanie parce que je suis mauritanienne sénégalaise en même temps ma demee Nouakchott nag la ma affaire bi gën a di évoluer mais sa mbos mettiwul parce que cancer y a beaucoup de types de cancer ku nekk ak nu la yàlla bindee ak sa organe ni mu koy supporter
mais man j'ai eu la chance ça ne faisait pas mal du woon métti man sama bos méttiwul ba fi may wax ak yéen nii maa ngi laal bant di ko sante yàlla waaw. bi ma demee nag sama deuxième diagnostic en Mauritanie daje Covid bi mais c'était un peu difficile pour ma gis médecin bu ma consulter parce que urgence rek lañ doon jël par la suite nag boobu lañ ma jël parce que foofu mbokk sa mbokk moo fa doon dox ma dem xool sama benn mbokk bi ñuy wax Abibatou Ba gynéco la ma dem la wax ko ma ni ko am naa benn résumé médical boo xam ne kyste la léegi nan lay def mais avec mi ngi évoluer mun ma lii dañ koy opérer parce que moom aussi résumé médical médecin bi rek la xool ak man li mu ko wax mu gëm ko après mu bindal ma benn papier ma dem hôpital ma dem gis benn professeur mu ne il faut ñu defal la biopsie mënuñu la opérer nii rek daar il faut nga def biopsie pour ñu am certitude ma dem def biopsie bi mu génnee cancer bi cancer bi génnee may xaar résultat ci buntu bloc lañ ma ko waxee man sama annonce dafa xawoon metti parce que buntu bloc lañ ma fekk maa ngi taxaw di xaar médecin woo ma dugal ma ci bureau am dalal ma wax ma lan moo la dal benn technicien lañ ma yónnee ni ma da nga ànd ak cancer facilement ni ma waaw man sama jabar daf ko am opéré na wax ma daal comme si affaire bi dafa yomb si moom daal man nag comme que maa ngi doon dégg cancer affaire bi xaw ma def comme genre trouble yooyu ma commencé jaxasoo mais amoon naa sama benn xarit ci hôpital bi la nekkoon kooku ñëwoon na di ma seet dellu si waat ma dajeeg moom ci yoon bi mu ne ma lan la man ka nee nañ dama am cancer mu ne ma lan mooy cancer cancer du dara cancer dañ koy faj diw am na ko diw am na ko ci saa si mu woo ay malade gën ma jox confiance ndax dalal ma parce que loolu aussi c'est très important ci feebar bi parce que psychologiquement dafay jouer ci nit ki soo amul ku la dalal ñun nag loolu mooy problème Sénégal parce que Sénégal da ngay feebar Sénégal Afrique sax laay wax da ngay feebar au lieu nit dalal nga yaakaar nit ki comme ma dem ci ndooy sama doom di ko wax dama feebar mun ma diw de lii moo ko reyoon diw de lii moo ko reyoon sama dëkkaale bi dégg naa lii moo rey yaayam mais yow rey nga ma dee naa ba pare parce que danga ma waroon soulager encourager ma delloo si ma dalal ma pour ma am xel pour dem faju mais bu dee yow damay ñëw rek nga ne ma da ngay dee mais dee moom dee yoon la dee ñëpp si jaar àla kulli xaal nit dafay dee man bokkul sama programme parce que médecin yi ma dajeel moom waaw dëgg la wax nga dëgg da ngay retaan loolu mooy yoon waaw parce que dañuy waxtaan mais dañ ciy boole ay retaan parce que comme que ñoo ngi koy toog ba nettali dañuy sant yàlla waaw parce que boo gisee mooy dugal entre parenthèses boobu parce que dafa am solo parce que nit ki bu yaakaaree ci yow ñëw ci yow da nga ko war a dalal delloo si ko jox ko encouragement mais waroo ko décourager loo parce que boo nekk nit lii moo ko rey rek aussitôt même bu dee dafa gëm yàlla di nga wàññi si moom lu bëri mais man aussitôt sama xarit bi dafa ni ma diw lii moo ko dal mais wér na lii dafay wér lii du dara aussitôt dama commencé woon mel ni kuy miir noonu mais ma mel ni ku dal mu ni ma xaaral ma paas la diw mu paas ma ku feebar ba faju ba kooku léegi instant bi mi ngi fi kooku moo tax nag ma ñëw Sénégal mais man Mauritanie laa naroon def samay faj mais kooku mu ni ma demal Sénégal foofu la parce que ñoom dañuy wax fii la faj mais faj bi am na foofu mais am na fooy jaar da lay faj mais am na foo lu jaar kenn du la faj affaire ma dëkku ma am naar la noonu la demee par la suite nag laa ñëw fii commencé samay traitement ba ma ñëwee fii maa ngi fekk au moment de Covid laa fi ñëw ma dem hôpital Dantec ñu ne ma dafa fees fa ma toog liste d'attente te xam nga feebar dafa mel ni soo ko xamee rek day mel ni dañ ko accéléré donc soo ko xamee bu ñu la ko waxee mën na nekk si yow 10 ans du la def dara mais bés bu ñu ko toqalee sa nopp nga toog ngay patienté rek day law man nag ma ni sama bàjjen man comme que loolu la damay dem clinique mu ni mais yow amuloo xaalis nan ngay demee clinique man ko teg naa fa yàlla comme que dañuy wax borom xol bu set da ngay def lu baax fii nag laay xamee def lu baax ndax baax na wala sama ñaan yi ma sama doon waajur doon ñaanal ndax moom loolu dëgg la wala du dëgg man daal damay dem clinique laay fajoo ndeysaan sama bàjjen jëm si yàlla bi mu gaañoo yàggul maa ngi koy ñaanal yal na ko yàlla yërëm te xaaral aljanna ak ñi mu fa fekk ndeysaan ma dem clinique nag bu ma demee clinique affaire bi cher na foofu dafa metti parce que bu ma ñëwee rek dañ ma njëkk proposé naa def scanner moom la ma njëkk demandé pour professeur bi xool est-ce que feebar bi sore na wala sorewul parce que sinon duñu xam fan la ñuy jaar pour faj la ma ne ko amul problème boobu aw ma xaalis parce que maa ngi dugg ci dëkk bi maa ngi yor 30 000 CFA ma jënd si benn machine mixage parce que am na benn kii ba ma doon def damay def jinjeer def corossol fruit bi def ananas ak aloe vera moom laa doon mélangé ma koy def comme genre ay tisane ma koy naan parce que dafa baax ma koy naan waaw après ma jëndee 20 000 laa jëndee ma disee 10 000
am sama benn sœur ma jox xaalis ma dem clinique dagg ticket 25000 amatuma dara après ma ni médecin bi il faut nga bindal ma kayit yu may wane ni damay faju parce que man bi may ñëw fii comme en tant que Mauritanienne rek man su ma ñëwee fii damay dem si Wally Seck moo may faj ak Boubacar Diallo ak Pape Cheikh Diallo parce que ñoom laa gënoon xam si ñi nga xamante ni ñoo ngi si monde musique ak monde kii di kii mais gisuma leen ba léegi yàlla moo ñëw comme ni ma ko waxee di xool ndax ñaan yi ma samay waajur ñaanal dëgg la ndax man li ma doon def si lu baax est-ce que dinaa si am pay ma faju ni sama doom yi nag maa ngi dem dinaa faju nag ba faj ñeneen parce que man dama yàgg def social loolu dafa bokk ci man damay jàppale ay doomu aadama sans rien ma ne nag comme que loolu la ma continuer yàlla def ma def ay rajo poumon rajo de cœur analyse si chimio séance 55000 laa doon fay par séance chaque séance damay def benn NSF ak CREA yaa ngi fay presque 7000 francs laa koy fay sa ndox bokk ci sa naan bokk ci feebar bi cher na yoon bi gudd na moo tax may ñaan sama mbokk yi ñu fi nekk sama doom yi sama mag yi sama càmmiñ yi fi nekk nañuy dem di wax seen waa kër yi ñuy dem di def dépistage parce que moo gën parce que boo dépisté woo déjà di nga xam lu nekk sa yaram bu si nekkee tamit léegi jumtukaay yi toll na foo xamante ne buñ ko xamee mën nañ ko éliminer sans nga jaar ñun fu ñu jaar parce que chimio dafa metti dégg naa autant chimio dafa metti woon boo ko defee doo nekk si jàmm mais ñun yàlla may nañu période bi ñu dajeeg chimio fekk na aussi mu commencé wàññeeku parce que amoon ay médicaments yu lay accompagner parce que man su ma defaan chimio 2 jours 3 jours damay génn damay dox ci dëkk bi ciblé marché yi parce que sama bàjjan laa àndal dafa ragal am benn mbokkam bu fa ñëw ni ko kii bu defee chimio dafay dee parce que chimio boo ko defee da ngay dee sama bàjjan amatul jàmm dafa ragal su ma defee chimio dootul am jàmm daf may yër di ma xool di woote des fois damay neloon na sax ndax moom ma récupéré damay yeew rek dem benn marché dem di laajte di jënd ay bagage par ndànk na di xool di changer idée bañ ma tëdd parce que boo tëddee da lay abattre parce que feebar bi dafa laaj courage il faut nga am courage ak encouragement ñi nga xam ne dañ lay jàppale nit ñi du xaalis rek mooy jàppale nit kuy faju même nga toog si wetam di ko conseiller di ko delloo si loolu mën na tax malade bi feebar bi fu mu waroon àgg du fa àgg parce que gis naa si ñoo ngi xamante ne ñoo ngi si dund am na 10 ans am na ñu am 14 ans am na ñu am 20 ans ñoo ngi siy dund mais dee moom yoon la parce que ñun ñoo ko signé pacte boo xam ne dañ ko signé ak suñu borom parce que boo bëggul dee doo ñëw parce que ku ñëw rek da ngay dee parce que yoon la mais bu ñu boole dee ak feebar man bokkul sama philosophie dama ne bu dee bu ma fekkee sama diggu dund man dinaa dund ba continuer sama message bu dee nag fii laa yem ma xam ni sama chance la fii sama yoon yem mais yàlla jàpp na ba heure bi maa ngi koy wax kon dama koy sant yàlla bu baax moo tax ma jël volonté nag génn nekk ci média bi ma dajeeg sama doom bi mag yi mu invité ma benn émission bu mu doon def ñu waxtaan ma nag moom mu wax ma lu bëri ci affaire cancer lu mu ci xam nekk moom xelam mi ngi ci organiser yu mel nii mu woo ma nag ni ma damay organiser benn journée damaa bëgg ñu lëkkaloo ma nag yow ñu organiser benn journée nga ñëw waxtaan ak jigéen ñi fa nekk ma ne ko amul benn problème parce que man je ne me cache pas parce que comme que dama am chance yàlla may na ma courage ma mën a wonewu pourquoi je ne me montre pas damay dem wan ñi nga xamante ne pour ñu am chance dem faju bëgguma nag nit feebar ba pare dem faju su ma sañoon kenn du feebar nit ñi dañuy dem saytu seen yaram bu ñu gisee lu ñu ci xamul dem faju parce que buñ ko gisee teel moo gën a yomb faj ak buñ ko gisul ñoom tamit ñu yàlla def abama kii bi yàlla def si seen journée bi ñu jël si 15 bons de ticket de chimiothérapie xam ngeen feebar bi dafa metti dafa cher mag yi ak ñi mu àndal ñoom ñoo ñu fayal 15 bons de ticket chimio pour di ko jàppale malade yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si hôpital yi di faju te mënuñu faju ay ndax salle bi damay laaj déjà ndax salle bi am na d'autres victimes du cancer yu fi nekk yoo xamante ne ni aussi bëgg nañ partager ak ñun ndaxte fii tey dañ fi toog pour partager du kenn rek mooy ñëw wax ba fin bi ñu dem mais dañ bëgg a partager ak ñi fi nekk ñëpp moo tax may laajaat ndax salle bi dafa am ñoo xamante ne feebar bi dal na leen ba ñu bëgg a partager ak ñi fi nekk. J'avais 3 tumeurs au sein gauche et quand on a fait la biopsie, il y avait déjà des métastases qui passaient donc dans le corps. Donc, je voudrais parler de quelque chose au niveau mental, hein, comme expérience. Donc, quand on m'a annoncé, j'y croyais pas, parce que moi, j'avais beaucoup travaillé dans la santé de la reproduction et l'accompagnement au VIH/SIDA. Et franchement, pour moi, le cancer, c'était une maladie chronique, non contagieuse, dont on ne parlait pas beaucoup, en tout cas pas comme maintenant. Hein. Donc, je ne le croyais pas.
Mais en même temps, bon, je suis une professionnelle, j'ai pas mal voyagé pour ma profession, et mon sujet, c'est le management. Donc j'ai dit, bon, je vais gérer ça comme autre chose, parce que c'est une maladie. Mais ce que j'ai appris, et ça c'est mental, pendant mon année où je me suis fait soigner, donc on m'a enlevé un sein, après on m'a fait la chimio, après on m'a fait la radiothérapie, 36 séances. Ce que j'ai retenu quand même, c'est que face à la maladie, peut-être que Dieu nous l'envoie comme épreuve, ok? Mais face à la maladie, on n'est peut-être pas égaux dans les ressources qui sont en nous. Parce que c'est vrai qu'il faut beaucoup puiser en nous pour faire face. Comme elle a dit, on entend plein de choses. Fais ceci, fais cela, ça c'est mieux, nanana, nanana. On est un peu perdu, quoi. J'en profite pour remercier d'abord les différents intervenants, notamment les imams et la dame qui a fait le témoignage du moins, et les deux dames, je dirais. Alors moi, j'aimerais juste m'attarder un peu sur l'aspect psychologique. Moi, je suis Vieux Djité, psychologue spécialisé en thérapie cognitive et comportementale. Je sers au Centre national psychiatrie de Thiaroye, notamment au service pédopsychiatrie et au service addictologie. Donc au service pédopsychiatrie à côté des enfants trisomiques, autisme et TDAH, et au service addictologie à côté donc des patients en proie aux addictions. Alors c'est la santé mentale, ma contribution va juste se limiter sur la santé mentale. Alors si on parle de santé mentale, ça ne concerne pas simplement les patients qui sont déjà atteints du cancer, mais ça concerne tout le monde. Mais notamment, on va mettre l'accent sur les personnes touchées pour le cancer. Alors, je pense qu'au Sénégal, ou bien dans la plupart des pays en Afrique, le premier point qu'on rate dans le traitement du diagnostic du cancer, c'est le fait de ne pas tenir en compte l'aspect psychologique, l'aspect santé mentale donc, du patient. Le plus souvent, les annonces, le protocole que ça doit respecter, le plus souvent, ces protocoles ne sont pas respectés. Même si c'est un médecin qui va venir, il vous dira directement, ou bien un autre qui vous dit directement, am un cancer, ou ainsi de suite. Alors qu'il y a tout un protocole pour faire une annonce à certains types de maladies. Notamment les maladies de cancer en font partie, mais aussi le fait d'annoncer à d'autres parents qui ont des enfants en situation de handicap. Donc, plusieurs maladies, il y a un protocole bien défini qu'il faut suivre, et le plus souvent, on a tendance des fois que certains de nos professionnels omis ou bien oublient, ou bien je ne sais quoi, ils ratent donc cette partie. Donc, ce qui fait que la première fois que vous allez dire à la personne que vous avez un cancer, automatiquement, la personne est perturbée. C'est une information qui crée un dysfonctionnement complet au sein donc, de l'organisme. Donc, ce qui fait que ça, c'est le premier point de départ, mais malheureusement qui est faussé. Et qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut essayer donc de rattraper ça en ayant une approche beaucoup plus responsable ou bien beaucoup plus holistique qui va aider le patient à d'abord accepter, parce qu'il ne peut pas y avoir de prise en charge, il ne peut pas y avoir de traitement digne de son nom si toutefois le patient lui-même a le déni, c'est-à-dire n'a pas accepté que lui ou elle a le cancer. Donc l'acceptation déjà de la maladie, de le comprendre que déjà que j'ai cette maladie, maintenant je dois mettre des jalons pour essayer donc d'aller vers le traitement. Et normalement, cette acceptation-là, ça doit être fait par l'accompagnement des professionnels. Dans les pays développés, normalement, chaque structure de cancérologie, normalement, il y a des psychologues, il y a des psychiatres, il y a également des assistants sociaux qui préparent, qui forment une équipe pour le plus souvent faire les annonces aux différents patients pour éviter certains chocs émotionnels en prenant en compte d'expliquer carrément c'est quoi la maladie et éviter que ça crée un choc émotionnel qui pourra perturber le bien-être physique donc, du patient. Quel ton on a utilisé?
Comment on a fait le décor? Je pense que tout ça, c'est important. Il faut camper le décor quand on annonce donc une maladie assez complexe, assez particulière à une personne. Il faut camper un décor, il faut utiliser des mots assez justes. Il faut aussi utiliser, je pense, un ton assez juste pour ça. C'est important. Et nous, personnellement, au Sénégal, on oublie ce genre de choses. Peut-être, même si nous sommes une société qui est assez émotive, mais on n'utilise pas l'émotion dans des choses assez importantes. On ne l'utilise pas dans des choses assez importantes de la vie. Peut-être on est émotionnel peut-être je dirais dans le paraître, mais bon, pas dans les choses assez importantes de la vie. Et c'est important. Mais aussi, les épreuves aussi nous obligent à nous redéfinir, à faire introspection aussi. Parce que quand d'habitude nous sommes en face de difficultés, nous sommes en face d'épreuves, on se pose des questions. On se dit, voilà, comme j'ai dit tantôt, pourquoi cela nous arrive? Pourquoi cela nous arrive à ce moment de notre vie? Pourquoi ça nous arrive comme ça? Pourquoi cette maladie m'arrive à moi et pas à une autre personne, supposons? Tellement de questions qu'on se pose. Et ces questions, en réalité, nous permettent de nous redéfinir, nous permettent de faire une rétrospection de nous-mêmes, nous permettent peut-être, par exemple, de nous voir dans le miroir de la vie. Et ces questions, en réalité, elles nous servent, il faut le dire. Ces questions, parfois, parce que quand on est bien portant, en réalité, nous sommes figés sur beaucoup d'autres choses de la vie qui ne sont pas, peut-être parfois, qui sont intéressantes, je peux dire, mais bon, qui ne sont pas parfois beaucoup plus figées sur la santé de la personne. Comme li ñuy wax au Sénégal, da ngay daw ba fàtte sa bopp. Loolu mooy faral di ñu dal ñun au Sénégal. On n'a, par exemple, même pas l'habitude de faire un bilan sanitaire. Parce que ñu ngi daw ci leneen ak leneen. Parfois, dara da lay yëg, professeur l'a dit tantôt, ñu ne la utal xob wala reenu nangam nga naan ko jàll ci leneen. Mun nga naan benn reen wala benn xob, voilà, d'accord, après ça peut te servir. Mais à un moment donné, nous avons besoin d'une assistance médicale saine et compatible à ce qui nous arrive. C'est ce qui est important. Il y a aussi autre chose, les épreuves nous aident à forger notre caractère, à savoir surmonter, à vivre dans l'acceptation. Parce que tamit épreuve yooyu ñooy tax nit ki tamit mu togg boppam parce que du ceeb rek la ñuy togg doomu aadama dafay togg boppam maanaam dafay defar boppam dafay yar boppam parce que l'éducation d'habitude on pense toujours quand on dit éducation on pense toujours à éducation de base bi ngay jot ci famille bi ngay jot ci sa papa ak sa yaay mais l'éducation elle va plus loin. L'éducation, elle touche plus large. L'éducation, c'est même dans le comportement, dans le sens général de la vie de la personne. Parce que l'éducation, par exemple, qu'il soit ponctuel dans ses faits et dans ses gestes. Qu'il soit aussi serein dans ses faits et gestes. C'est ça, en fait, l'éducation en quelque sorte. Si je donne un exemple pour peut-être expliquer un peu donc, ce que je veux dire par rapport à ça. Quand une personne travaille quelque part, et à chaque fois, la personne, elle est à l'heure. Elle vient à l'heure, elle rentre à l'heure. On parle de ponctualité, c'est vrai. Mais la personne, c'est parce qu'elle est disciplinée qu'elle parvient à faire ça. C'est ça, en fait, la réalité. La discipline, c'est en fait pas que je respecte une personne âgée. Ça, c'est la discipline dans le béaba. Mais la discipline dans le sens assez large, assez profond de la chose, qu'elle va plus loin. Et pour dire vrai aussi, les épreuves, ça arrive qu'au dur, ça arrive qu'aux bons soldats. Je parle sous le contrôle de l'imam et de l'abbé. D'habitude, dañuy wax ni borom bi du tek nit natt bu mu attanul. C'est parce que quand on a une épreuve, quand on a une difficulté, quand on est confronté à des complications, à des rebondissements dans notre vie, que là, on sent nettement qu'on est un soldat, on est capable de surmonter ces épreuves, on est capable de pallier à ça, on est capable d'avancer avec ça. Et c'est ce qui est important. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. So bare lay tudde yàlla daf lay tax da ngay mën a am xel mu dal parce que li ñuy waxtaane ni yëpp santé mentale xel mu dal mooy lépp julli yi pour sa xel dal la pour nga am discipline la parce que Sénégal ngay gis ñuy julli juróomi yoon inna salata kaana alal mu'minina kitaaban mawqutan du julli dafa am ay heure donc comment ça fait ngay respecter heure julli te mënoo respecter rendez-vous du problème. Comment ça fait balaa ngay julli nga jàpp sangu ba pare salte da ngay gis julli jot ku nekk taxaw ci trottoir bi jàpp ñu naa dëkk jullit mais c'est de l'indiscipline notoire wala déet trottoir yi pour jàpp la
toilette bi pourtant mën nañ dugg jàpp génn dem mais xoolal foo dugg paccax mu tooy xib. donc problème compréhension mooy posé parfois dara dina rafet ni mais boo xoolee au fond da nga xam ni problème dafa am. beneen bi itam ngëm li tax mu nekk solution dafay tax ku nekk jël responsabilité am peut-être li ma doon wax ni sànq yëpp day dellu si yow mi feebar parce que da ngay jël sa responsabilité xam ni nag li nga mën si sa bopp kenn mënu ko si yow sa bonheur sa loxo la ne n'est-ce pas mais benn yow da ngay jël sa responsabilité mais li la wër sa entourage sa famille dañuy jël seen responsabilité mais suñu autorité itam dañuy jël seen responsabilité ku ne nag am nga sa responsabilité sànq ñu ngi wax prise en charge bi ah naka la ñuy def ba faj yomba naka la ñuy def ba faj mi accessible loolu ku nekk fi nga nekk bu fekkente ni gëm nga yàlla di bàyyi xel responsabilité da ngay def li la war donc loolu moom moo tax sànq ma ni ngëm yàlla lii lay joué ci feebar bi yaakaar naa jarul détaillé comprendre nañ ma pour njëkkale ak waxtu wi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci Imam. Il y a des mots qui vont revenir, il n'y a pas de souci. On va se regrouper, on est ensemble. Ce n'est pas gratuit qu'on nous met côte à côte d'ailleurs. Il est en jaune d'œuf, je suis en marron. Ça marche. Je disais à la dame à l'entrée, on devait être en rose, malheureusement, je suis en jaune d'œuf. Voilà, je remercie, je l'ai dit au départ, toutes les personnes qui ont eu la belle initiative d'inviter des spécialistes pour une meilleure sensibilisation. Après l'imam, j'axerai mon propos sur 3 points. Ils ne seront pas loin, comme il l'a dit tout à l'heure. Parce qu'il y a des choses vraiment qui reviennent ou qui se recoupent. Le premier, c'est le constat. Qu'est-ce qui se passe? Comment la religion catholique voit la maladie qui est là? Le second, nous qui sommes malades, quelle est notre réaction en tant que croyants? Et la dernière, je vais donner quelques orientations pour les personnes malades ou bien pour les prises en charge ou autres. Et en dernier sous-point, la conclusion. Le constat est là. Le cancer bouleverse les activités personnelles de toutes les personnes qui sont atteintes, peut modifier les occupations spirituelles. Les malades sont inquiets, ils souffrent et ils ont le temps de relation au Seigneur qui peut être limité. Quand on est malade, il a parlé des heures de prière. Et si le rendez-vous coïncide, nous ne pourrons pas faire la prière comme il faut parce qu'il faut être aux soins. Cela peut être perturbé si on veut suivre vraiment le rendez-vous d'une manière très stricte. Le bouleversement qui nous invite, le second point, en tant que croyant ou bon croyant ou pratiquant, il faut s'en remettre à Dieu. S'en remettre à Dieu, il en a parlé et d'autres l'ont dit. On est des fois impuissant et notre santé dépend du malade ou du médecin traitant. Il y a une dame qui a dit tout à l'heure qu'on lui a dit que c'était la phase finale pour sa maman. Et dans la religion catholique, nous encourageons ces personnes à poursuivre leur piété, car le seul recours est le Dieu Tout-Puissant. Quand un médecin dit que cliniquement, il n'y a plus moyen, l'espoir, comme vous l'avez dit, peut nous permettre d'être guéris, peut nous permettre de vivre un peu plus longtemps. Croire que le médicament ou le traitement peut aider à aller mieux. Quand on était en formation, on avait un religieux blanc. On lui disait qu'il faut des aspirines pour des maux de tête. Il a pris l'aspirine. Le bouton de sa chemise est tombé. Il a pris le bouton de la chemise. Le lendemain, il était guéri. Il dit, ah, l'aspirine m'a soigné, alors que c'est le bouton de la chemise. Pour dire que la force, là, si la tête ou le mental joue, il n'y a aucun souci. Le médicament ne peut pas suivre directement, mais c'est nous, beaucoup d'entre vous l'ont dit, si le mental est fort, nous pouvons vivre longtemps.
l'argent. L'argent ne fait pas le bonheur de la femme parce que la paix de l'esprit n'a pas de prix. Parfois j'ai envie de jeter l'éponge, bref des amours qui me plongent dans le noir des crimes. Trop macho pour se l'avouer, trop machine pour le montrer, trop mécanique pour nous calculer dans nos silences sans fuite, trop aveugle pour nous demander que voudrais-tu, es-tu heureuse ou comment te portes-tu? Porté parce qu'on porte un fragment du ciel à chaque réveil qui sonne. 10 heures, ding-dong, des tours d'horloge qui n'arrêtent pas le cauchemar. À haut ou à talons, en tenue chic ou déchiquetée, on répond à la fin du combat, sans renfort, sans extra. Une parenthèse pour toutes celles qui tiennent leur rôle de papa. Mais dans la lune qui libère, on doit aussi réclamer notre légitimité, veiller à notre intimité, protéger notre intégrité pour maintenir le tir qu'un CV devrait nous attribuer. Voilà ce qu'on dit pas. On ne peut pas être active et chic, forte et classe, passionnée et déterminée. On n'est pas toutes tirées du même ombrage. C'est pourquoi on ne dit pas tout ce maquillage, c'est pas du gaspillage, c'est le voile qui cache le pliage de vos mots, comparaison vos attentes et jugements. C'est le voile qui cache le pliage de vos mots, comparaison vos attentes et vos jugements. On peut juste être des êtres humains. Humains avec des failles, des défauts, des hormones et des idéaux. Et puis, il met le pause. Porter un jean, pourquoi tu oses? Mets ta vie en pause. Porter un jean, pourquoi tu oses? Faire ton corps ce que tu veux. Pourquoi tu oses être célibataire à 30 ans? Tu dois aussi enfanter. Stérilité ne rime pas avec virilité. J'expose la misère de celles qui souffrent dans les mariages, qui n'osent pas le divorce jusqu'à ce que la profondeur des terres les délivre, parce qu'elles avaient trop peur d'être libres, libres d'une société de lois ivres. J'expose la misère de celles qui souffrent. À toutes celles qui rêvent de cette robe blanche à la longue traîne, pendant que le Seigneur des anneaux réfléchit à comment vivre sans faire de peine. C'est fini après des années de bébé. Tu es ma vie, tu sais, moi je t'aime. J'expose la misère de celles qui souffrent dans les mariages, qui n'osent pas le divorce jusqu'à ce que la profondeur des terres les délivre. Jusqu'à ce que la profondeur des terres les délivre. Jigéen Kane ñu gën ma xam ci Magui Mami nekk artiste slameuse, journaliste et entrepreneur social on peut dire. lu sabab daje bii nii prétexte bi du leen lu dul présentation trilogie de slam L.S bi nga xamante ne dama ko génne ci jour tey bi le 15 octobre. L nekk contenu boo xamante ne dafa am benn pàcc ci cancer du sein am benn pàcc ci li nga xamante ne moom mooy santé mentale maanaam jàmmi xelu nit ñi ak loo xamante ne ci wàllu viol ak lépp loo xamante ne dafay toucher jigéen particulièrement ci mois wu octobre bi.
dañu choisir organiser benn journée boo xamante ne c'est autour du cancer du sang parce que weer bi ñu ne weeru octobre la ku ko xam ne weeru jàngoro bi ñuy wax cancer du sang la ñun tamit ñu porter suñu choix si organiser li nga xamante ne mooy une journée axée autour de la santé mentale des victimes parce que ku ne jàngoro ni naqaru xol ni naqaru xel te loolu tamit dafay soxla nit ki am ni mu waxtaanal pour mën a xam ne moom kat li ko dal nii nattu yàlla la te mën na ci génn donc l'objectif c'était de présenter la trilogie de l'islam mais pour prétexte aider des victimes de cancer à se soigner aussi parce que def nañu benn collecte de fonds. Aujourd'hui, on a réussi à donner 15 bons de chimiothérapie à des femmes qui étaient victimes du cancer et qui n'ont pas les moyens pour dem fajul sen bop. Donc objectif du woon dara lu jàppalante à travers la culture, la musique et la santé mentale des gens.